di xamal nag monsieur le ministre ak mbooloo mi fi toog lii ne moom dañ koy jiiñ xalifa ne moom daal taalibe la bëgg a nekk ne lii ngeen gis nii benn nit rek defu ko ñu ci jiital nag Abdou Hamid si mii Abdou Hamid ne doomam la ne sëtam la ne jarbaatam la waaye ne sëriñam la itam nag ndax maamam Cheikh Seydi Hadji Malick ne mu bokk ak baayam nag ndey bokk ak moom baay bokk ak yaayam ndey bokk ak moom baay fa tabarakallahu di gërëm Moustapha taxawu bii moom Moustapha mu taxawu burdu bi ba mu sotti neex lool nag ne ci ku am dégg wala ak seetlu tabarakallah ne di gërëm it nag xale yi topp ci ñoom ñoom ñëpp ndax nag ñoom ñëppit nag kenn ku ne dañu jël mission chargé la ko nga wut nag ñoo xam ne ñooy ñëw accompagner la ànd ca nag ak yow di la taxaw muy alxaj ñoom mbayloo ak ba Maxtaar Kebe mii ngeen dégg léegi Pate Diop mii ngeen dégg Xalifa Ñang ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen Tiwaawan kenn ku ne mi ngi liggéey dara kon bàyyiwunu kenn di sant nag bay sant sax waykat yii nga xam ni way yi neex na way wi nag li ko gën a neexal mooy ngéwéle gi allahu akbar ne way ngéwéle gi ni ngéwéle moo ko gën a neexal wasalliyan yaa ilah waaye déggal lii hi wajsiyan abadan waxal lii anna muhammadan al muxtaari fi lqidami yaa ilah waaw waaw hi wajsiyan abadan waaye déggal lii anna muhammadan al muxtaari fi ay Mustafa wasalliyan déglu leen ñu ñaan ñu déglu tuuti déglu leen tuuti ne ñoom ñii ñu rafet njort lañu boo leen woyloo loolu ñu daal di ko woy li ñuy jëkk a def mooy commencé di gëstu ba xam ndax génne na sarax wala génnewul sarax waaw loolu la ñuy jëkk a xalaat moo tax da nga leen di jege di taf seen gémmiñ bala ñuy màmm gannaaw loolu nag moom borom caméra yi ñu sant leen ñoom gërëm leen nag ñaan leen nag xamal leen ne liñ leen di ñaan enregistrement du yokk du wàññ ni ngeen ko jëlee paasee leen ko noonu bu leen dagg bu leen yokk bu leen wàññ
nee ngeen yem foofu nag nee chance la nee fu ñuy waxtaanee diine di fa tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dafa waxoon ni waaw man sama waxtaan wii ma waxtaan ak yéen ndax jotal naa ñu ni ko jotal nga yaa rasulallah rafetal nga li mu ni kon nag ku ko fekkewul ki ko fekke bu dajee ku ko fekkewul na ko jottali kon yéen ñii yéen a ngi jël di jottali bu leen yàq nag ne seen tuyaaba bu leen yàq seen tuyaaba wàññi dog soppi loolu baaxul li ngeen dégg daal te jël rek nettali leen ko yam leen ca nag Sidi Bakar delluwaat ne ñu ngi gërëm nag ñépp Abdul Hamid sa papa nee na sa nijaay sa maam ne ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax nee nag yamu ci de ci kanam àddina yépp nag di gërëmit Moustapha di gërëmit Sidi ci waxtaanam wii mu waxtaan barki démb ci dernière burdu bi di gërëmit nag seen baay yii topp ci jiitu ci seen kanam ngeen topp ci seen gannaaw nga xam ne ñoom lu ne ñoom taxawu nañ ko fii ne sa maam Abdou moo daan toog ñu ubbi alquran di jàng di jàng di way di wax lu ne kon ñoom seen way jur yii ñoo leen jiitu ci lool yi waaye lépp nag lenn rek la sant leen rek gërëm leen nag sant nag mbooleem kuy nitu àdduna xam ni gàmmu amul waaye nga ñàkk a gàmmu du tere def lu baax nga am sa ndimbal yaa xam muy butéelu ndox yaa xam muy nag yaa xam muy boisson moo xam astuut la nga ni waaye Tiwaawan gàmmuwunu waaye dinaa ko fa yóbbu dama ko daan def te yàlla tax te yàlla jógu fi kon kay man la ma daan def te gàmmu amul it naa ko def rek te yàlla du fi jóg ñooñu ñépp nag ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla ak yokku ci wàllu yàlla seen àdduna yàlla neexal ko seen yaram yàlla wéral ko seen fan amin yàlla guddal ko seen yëngatu yàlla barkeel ko fa ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa li ngeen di mébét ngeen jot ci li ngeen di yaakaar yàlla bu yaakaar bi tas lu ngeen di ragal yàlla bu ngeen ko gis lu ngeen yaakaar yàlla na ngeen ca jot lu ngeen yóotu yàlla na leen ko yàlla jottali bi jaahi nabil Mustafa ñun ñépp nag ñu bokk ko ñépp nag bokk ko Abdou su papa nee na mi ngi lay jégalu bu baax